أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abi qataadata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala ahadukumul masjid fala yajlis xatta yusalli rak'atayn muttafaqun alayhi abu qataada yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida daqala ndéem dugg na ahadukum kenn ci yéen almasjida jàkka fala yajlis bu mu toog xatta yusalli lu dul mu julli rak'atayn ñaari rakkaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na kenn ci yéen bu duggee ci jàkka bu mu toog te julliwul ñaari rakkaa muy rakkaa ya nga xam ne moom lañuy wax nuyoob jàkka tahiyatul masjid nga xam ne jamono boo duggee ci jàkka rek te fekk muy jamono boo xam ne du jamono bu ñu tere ku fa naafila nga xam ne nekkul waxtu wu ñu tere ku fa naafila boobaa dangay daldi def lañuy wax tahiyatul masjid muy nuyu jàkka di ñaari rakkaa yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la wax ne kenn ku ne ci yéen bu duggee ci biir jàkka bu mu toog te julliwu ko yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh